fi lañ ko booloon ak gaynde gi. Sëñ Touba, fii lañ ko booloon ak gaynde gi, fii mi ngi nii, fii lañ ko booloon ak gaynde gi ci ndar. Fii lañ ko booloon, lépp park la woon, lii daal park la woon. Dañuy xool gaynde gi gën a soxor, xiifal ko ba mu xiif, ñu boole ko si Awa Xadim. Gaynde gi bi mu faatoo, sëñ Touba ak ñu denc ko fi, bàmmeelu gaynde gi, ku ko mos a gis mi ngi nii. Su may bàmmeelu gaynde gi mi ngi nii. Gaynde gi fii lañ ko denc, xam ne sëñ Touba kenn du moom, kenn du si Awa Xadim. Gaynde gi fii lañ ko denc. Bàmmeelu gaynde moom xam naa ne gis ko bëriwut waaw, si Awa Xadim kenn du moom. Ma tuddee ko Abdou Khafour. Kenn du ma ngeen xaale. Kenn du sëñ Touba. Xadim moom si rafet kenn du moom. Bisimilahi. Mi ngi nii di park la woon. Te gaynde gi yëpp si ñoom. Park bu mag. Park bu mag. Xaaral ma leen man nim lëndëm. Moo ne ko nim lëndëm bi nga xam ne. Sëñ Touba kenn du gis ngeen ko lëndëm lool lépp park la woon ay gaynde fi ne woon ak kéwal ak tout ñoo fi noonu ñu jël gaynde dugg ko fi tëj ko fi yàlla na yàlla fay si Awa Xadim yàlla ñu fay yàlla fay Sëñ Touba.